أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi nii bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant tey yàlla ci luy jëlee nate bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ñuy topp yëpp tey ñu fas yéene àndati ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret wërsëg ndax jamono xaw naa métti te ñi message di ñu ko laaj bari na lool moo tax ñu leen di indil ay secret yu wërsëg te secret yii ñuy joxe yëpp ay mu jarri bu saxiix la maanaam yoo xam ne la ñun suñ jëmmi bopp dañu kaa def ba gis njariñ li defal ko ay nit ban gis njariñ li ñu fas yéene kaa partager ak yéen bala ñuy gën a sore ci secret bi rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te di ñu topp boo abonné gud nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew foo man di nekk boo ñu contacter incha allah rabbi dina la defal listixaar gu leer nañ mbokk yi bëgg a bokk ci groupe yi whatsapp yi tamit groupe yi disponible na ku ci bëgg a bokk rek man nga ñu contacter incha allah rabbi mbokk yi secret bi neen indil tey bii la wa fi samaa'i risqakum wa ma tuuhaduun wa fi samaa'i risqakum wa ma tuuhaduun muy lu gàtt te am solo lool bu la yàlla dimbalee ba nga bind ko 175 muy xadadu fidda wa fi samaa'i risqakum wa ma tuuhaduun boo noppee nga wut tàndarma ak guro kilo tàndarma ak guro bu la neexee mën nga cee wut bu si nekk doom 175 doom tàndarma wut 175 doom guro nga jël saafara si nga xooj ko ci fexe ba sangu ci lu mu néew ne ñett bu gënee bari gën a baax muy juróom-ñaar nga fexe nga sangoo ko nga xool ba pare nga saraxe guro ga ak tàndarma ja mbokk yi wallahi lii nit lu mu tëju nit lu mu tëju bu ko defee am wërsëg ci lu gaaw sax te li koy dikkal ay som lay doon lii maa la ko wax mi secret boo xam ne bu bari njëriñ yow mi am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga abonné te nga partage vidéo yi xam naa kon lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njariñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf